bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey la vendredi 17 novembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës naar bi nga xam ne ma nga ànd ak doomu ndeyam moom naar boobu xonqul ñuulul ñu ngi koy woowee Njambe Jéey moom Njambe Jéey moom borom grand prix chef de l'état 2018 moom Njambe Jéey moom borom Thiès moom Njambe Jéey moom borom benn dëkk ñaari gaar moom Njambe Jéey moom di xarit Malick Niang di doomu ndeyam moom Njambe Jéey moom wax na ne daaw daal yoroon na fas woo xam ne mënoon naa daw ci 2 ans yi te bu ci defoon dara am résultat bu kenn dul nattable en tout cas moom fas woo waroon na koo dawal daaw waaye nee na dawalu ko ndax dafa gis ne at mii daal li nga xam ne moom moo ci xew di 0 kilomètre gis na ne Abdourahim mi nga xam ne moom moo ko def raw AIBD bi nga xam ne moom la Sidi Ndaw tëggoon ci at mi nga xam ne moom la ñu génn wala boog at ma sax ñi ngi ci 2023 ba tey jeexalaguñ ko en tout cas moom Njambe Jéey moom wax na ne daal loolu daal amoon na fu mu ko ñeme woon daal ci dalinkoor la ko ñeme woon gis na ne dalinkoor bi mënee 2 ans yi da koo topp munu koo jot benn yoon mu daal di toog rek ci tànkam bi ñu demee 3 ans mu koy yot ba mu yenn poids mu daal koy jàpp nee na nag tentative boobu nga xam ne moom la tenté woon dalinkoor moomu ba jàpp ko tentative boobu xel meeg lépp ngi fi te nee na dana ko defaat fas yi nga xam ne moom moo di Lamtoro di IDB université Dakar Birgé boobu professeur Sakhir Thiam moom nee na daal moom moo ko tee nelaw nee na daal dana ko raw dana ko mbaañaxe dana ko topp bu jëlee poids rek mu daal di koy raw ndax dana yomb en tout cas moom li wér te wër moom Njambe Jéey moom dugg na moom ci suusalu kaan yi ndax fas yi nga xam ne moom la bëgg a rawanteel fas la woo xam ne fasu mën a daw la fasu am endurance la fasu gaaw ba àgg ci loolu ci moom fasam yi nga xam ne moom la koy tëkkaleel fasam boobu dawagul benn yoon kenn xamagul lan la mane en tout cas li wér te moom sakkal na ko ay juñ moom daal nee na fas yum daal mën naa daw ba àgg ci lool waaye daal wax dëgg yàlla moom li nga xam ne moom lañ ci jot a xam daal fas daal bu mënee daw daal day ñëw ci ay moromam rek ci la ñu xamee ne fas yi mën naa daw en tout cas li wér te wóor moom du ko wax lii rek wax lee gis nañ page 4 17 ñoom ñaar ñëpp wax nañu lan la ñuy wax ci li nga xam ne moom moo di action yi gis nañ ne daal mi ngi dugg ci ñetteet waaye action yooyu amul benn yoon boo xam ne rebondir nañ amul benn yoon boo xam ne wax nañ li nga xam ne moom mooy seen nëtëxal ëllëg fi nga xam ne fa lañ war a jëmale en tout cas moom defuñu fi woon lu dul ay réunion yooyu moom lañ doon amal daaw daanaka ak daaw jéeg yëpp waaye ren daal gis nañ ne sax daanaka sax yëf yi dafa xaw a témbe tagga témbe ndax daaw ci heure bi amaloon nañ ay réunion waaye ñu gis ren ci heure bi daanaka dara amagul bal tàkkul jaasagil génnagul mbaram ndax ñoom danañ amalaat réunion yooyu en tout cas li wér te wër moom xaalis moom 100 millions lañ doon laaj léegi daal dem nañ ba am na ñoo xam ne dañoo bëggoon a bokk ci action bi dugalaat seen loxo kon 100 millions yi romb nañ ko en tout cas 100 millions yi teg na ñoom it ndax jotul ñoom it ñu daal di woote daal di dawal ay courses yu am solo daal di def ay prix yoo xam ne kenn mësu ko fee teg bu boobaa ñu daal di xam ne action yi fii la nar a jëm lii la naral course en tout cas action yi moom ñëpp ngi koy séntu ren ci langu course hippique bii nga xam ne moom lañ dëgmal ci atum 2024 bii nga xam ne moom la ñu nekk action yi war nañoo yëngal ñu xam ne ñoom daal lii moo leen tax a jóg bu ko defee nit ñi mën a apprécier waaye ñoom daanaka daal ci wax rek lañ yemagul jëfaguñ benn yoon ndax dañu jëf nag foofu nag moom moo jar a taxaw fii lañ yamandi bye bye bonne continuation à vous Dakar